bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla tawfiq ak barke. léeg-léeg nit wax ne man kat dama am lu ma dal, moo xam feebar la wala ñàkk la wala jafe-jafe yu man di doon, nee na may ñaan di ñaan waaye daal gisu ci résultat, ba nga xam ne daal daanaka dafay xaw a dem bay découragé ci ñaan, ndax danaan daal damay ñaan waaye duma gis résultat. ñeen ñi ne day gis ne sax mbir mi gën a day gën a yokk. léeg-léeg nga di git ko wax ne man kat jamono ya ma nekkee di topp sama bakkan, nekk ci ay moy yàlla, booba ay nattoog yooyu daw ma dal, ay jafe-jafe, waaye ma tàmbali di tënku ci ndigali yàlla yi. bu dee jigéenam mooy ma tàmbalee muuru di sol colug lislaam wala yu mel noonu rek, ay nattu tàmbalee dal, moo xam ay feebar la moo xam ay jafe-jafe la. nattu yooya mel ne daal lii ma nekk moo ma ko teg. nga xam ne daal dañuy dem ba ñenn ñi dañuy àgg sax ci mel ne daal borom bi tabaraka wa taala da déggul seen ñaan, wala boog da leen a bàyyi daal, nga xam ne ñoom it dañuy dem ba découragé. loolu léeg-léeg nga gis ko ñuy wax ne borom bi tabaraka wa taala nañ xam ne mi ngi xam mbiri jaamam yi lépp, xamin goo xam ne moo gën a rëy ci gépp xamin. borom bi day xam li ñuy wax, xam li ñuy jëf, xam ba xam la ñuy xalaat ci seen xol ya njëkk ñu koy xalaat sax xam na ko. mu ne yaalamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun, li ñuy feeñal ak li ñuy nëbb yépp da koo xam, lépp da koo peeg xam-xam. qad axaata bi kulli shay'in ilma. kon dafa xam seeni wax, xam seeni jëf, xam seeni bëgg-bëgg, te it mooy dogal lépp it moom borom bi. yu dabbirul amr, moom mooy tëral mbir yi, mooy dogal it. nga xam ne mbir mi mënta am lu dul ne moo ko dogal. daa bokk ci gëm-gëm nag, mooy nit ki gëm ne dogal bu neex beeg bu naqari beeg yépp kooku borom bee koy dogal. loolu da ko war a gëm. borom bi tabaraka wa taala nag dañ koy jaamu goo xam ne duñ ci charte ne ñun kat bu ñu joxee rek lañ koy jaamu, buy neexee daal dinañ ko jaamu, waaye nag bu ñu nattoo moom duñ ko jaamooti, wala dañuy mer wala dañuy saalit wala duutuñ sonnati ci jaamu ga, muy ñaan giñ koy ñaan ak toroxlul giñ koy toroxlul. déedéet, ab julit day gëm ne moom jaamu borom bi la. jaamu borom bi la ci jamono bu muy neex, jaamu borom bi la ci jamono bu muy metti. nga xam ne bu ko borom bi doon nattu ci kaw nattu ci kaw nattu yi gën a tegaloo, moom keroog la gën a takk ndiggam pour gën a jaamu yàlla, te du ci wàññi dara. kon nim préparé pour bu ko yàlla joxee xéewal mu doon kuy sant, di jaamu yàlla ci sant, ci topp yàlla ak sant ko, noonu lay préparé boppamit ci bu ko yàlla nattoo ci loo xam ne lu metti la, mu doon kuy muñ, jaamu yàlla ci muñ ga. bu àggee sax nag bay jaamoo yàlla ci gërëm ko, gërëm yàlla ci
yooyu mu ko nattoo ci ay jafe-jafe mu ne alhamdulillah di ci sant yàlla xol bi féex ci mu ne lii borom bee ma ko teg te borom bi moom lu mu la teg rek daa fekk ni ay ngëneel la lay jox mu sant ca yàlla gërëm ca boobaa nag lay àgg ci garaat yu gën a mag sax waaye même bu dee ne xol baa ngay diis muy metti waaye mu muñ ko di jaamoo yàlla ci muñ googu ba tey baax na kooku borom bi daf ko ciy fay ñu xamal ne ko natt yooyu noonu ci la borom bi tabaraka wa taala di fare ay bàkkaar nit ki amaanay bàkkaaram yoo xam ne def na ko te bu ci taseeg borom bi mën naa doon bugal mu rëy ci moom borom bi yërëm ko di ko ci faral ay bàkkaaram kon amaana nit ka feebar boobu mu ngi koy fegal mbugalum ëllëg ndax man koy far ay bàkkaaram te loolu xadis yi ci rot bari na bëgguma di indi xadis yi ak aay yi ndax waxtaan wi dama bëgg mu doon mu gàtt loolu it day doon ay yëkkati mën naa doon yëkkati ku kaayu garaatam fa yàlla ndax borom bi tabaraka wa taala bu bëggee jaamam bi daf koy nattu kon mën naa doon loo xam ne day wane ne jaam bii de yàlla bëgg na ko bëgg gim ko bëgg ci la koy yëkkati ndax dafay am ay wàccuwaay yoo xam ne amaana jaam bii mënu caa àgg ci jaamuk yàlla am kese yàlla bëgg ko caa àggale di ko jaarale ci teg ko ay nattu mooy jafe-jafe yooyu muy nekk noonu loolu it hadis rod na ci ne borom ci won ne jaam bi yàlla dana ko bëggal ab wàccuwaay boo xam ne moom du ca jote ci jëfam mu teg koy nattu bam àgg ca kon jaam bi bu xasee xam ne borom tabaraka wa taala ku bari yërmande la léeg-léeg nag ci yërmande bi ak ñeewentam ci lay tege jaam bi nattu ngir avancer ko ci àllaaxira ngir yëkkati garaatam ngir it dindil ko fa jafe-jafe yam fay am loola rek doy na ko sëkk mu dal xela léegi nag borom bi moo la digal ngay ñaan mu ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma wuyu leen borom bi loolu mu diggee da koy def ñaan moom borom bi du ko delloo ndax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xabaar ne moom borom bi day ruus ab jaamam tàllal koy loxoom mu koy delloo zéro kon ñaan gi benn borom bi defal la li nga bëgg li ngay ñaan mbaa mu fegal la musiba mu ni toll mbaa mu dencal la ko àllaaxira ba nga ñëw mooy defal jox la ci ay tuyaaba kon ñaanal ñaareel ba yow borom bi dana la ñaanal moom mooy nangu léegi nag kañ lay nangu waxuloo ko ak ndaka lay nangoo yow kan defal li la yàlla def li la yàlla digal ñetteel ba na nga xam ne borom bi dafa bëgg ku ko wóolu gëm ko wakiirlu wóolu googu nag ak gëm googu ak wakiirlu googu ku la ko gën a am moo lay gën a gaaw a nangu ñaan waaye ki nga xam ne day ñaan waaye wóolootul yàlla daanaka mën nga ne gëmam ci yàlla daa feebal daa jàpp ne daal moom mi ngi ñaan da waaye du nangu kooku kon des naa wakiirlu ci yàlla kon gën a la wakiirlu ci yàlla ngay ñaan dalalal sa xol gëmal ni borom bi ngay jëflanteel te borom bi day képp kuy jëflanteeg moom doo ko réccu moo gën a tedd képp kuy tedd moo gën a mën a wërsëgale képp kuy joxe ku ne yàlla la dàq joxe te mooy ki ëpp yërmande ñëpp kon gën a la xam kan mooy yàlla da ngay gën a dalal sa xol ci ne yàllaa may nattu kon day lépp dana neex bul jàpp ne mukk nag ba nga nekkee ci mooy yàlla ya daawoo gis dara nga jékki-jékki tàmbali di dund sa diine di gis dara nga jàpp ne dund diine jee sabab bi diirit borom ba nga nekkee ci mooy yàlla ya amaana tolloo ko woon fenn amaana booba yaa nga woon ci meram amaana booba boo ci faatu woon musiba dal la de waaye nga tuub dugg nag ci mooy ci topp yàlla amaana nag da nga yàlla da la bëgg laa yëkkati mu tàmbali laa teg ay nattu kon gën a la muñ te gën a góorgóorlu xam ne natt borom bi tabaaraka wa taala boo ko muñee doo ko réccu kon bépp natt boo xam ne borom bee la ko teg yow nekkul ne yaa def sabab yi nga xam ne mooy tax nit ki dugg ci yenn jafe-jafe yi waaye nattu la masan yenn feebar yi wala yenn yi boobaa muñ rek fi sës boo bëggee gañe
waaye bu fekkee ne da nga saalit ñàkki da nga boole dund metit ak ñàkk yàlla. man radiya fa lahu rida wa man saxita fa lahu saxat. ku gërëm am ngërëmal yàlla, ku ci ñàkk it am merum yàlla. kon nag rik waaye bul boole ñaari metit. mooy yàlla nattu la fii ci àdduna nga nekk ci ay jafe-jafe, moo xam feebar ba la, moo xam ñàkk ga la, moo xam bor ya la, moo xam problème ya la, ba pare faatu fekk ko fa ngërëmal yàlla, fekk yàlla mere na la parce que da nga doon saalit, da ngaa mere yàlla ci lim la teg, da ngaa gis ne yàlla da laa tooñ, da ngaa gis ne nangam, te yàlla du kuy tooñ nit mukk de abadan. waaye yow yaa ko gisee noonu ci sam xel, yaa gisee ne yàlla da laa seetaan, yaa ñaaw njortu ci yàlla. bu ko defee nag am merum yàlla dong nga fay fekk sa natt yooyee amul benn njariñ ci yow. waaye gërëmal, santal yàlla, wakiirlul ci yàlla, gëmal yàlla, continuer sa ñaan yoo xam ne da nga ciy yaakaar yàlla di la fay. même bu doon ne teggiwul nattu yi ëllëg àllaaxira boo demee sa fekk fa ngërëmal yàlla, fekk natt yooyu mooy la doon yëkkati. loolu la borom bi dogaloon. waaye bu ko neexee it sax nag mu daal di nangu say ñaan yooyu daal la koy teggil ci saasi. kon bul boole ay métit tey ak métit yi ëllëg. comme que métit yi moom dal na, yaa ngi dund nattu yi, doonal kuy sant yàlla, doonal kuy muñ. léeg-léeg nag nattu yi dana doon loo xam ne moom yow yaay doon sabab bi. masalan nit ki ñàkk a dem liggéey yi, ñàkk wuti liggéey te fekk mën na ko. nekkul ne daa feebar, nekkul ne mag la, nekkul ne jigéen la koo xam ne mënut a dem di wuti liggéey, waaye góor goo xam ne masalan mi ngi toll ci waxambaaneem waaye demul liggéey, xëy rek toog wala yu mel noonu. kooku nag léeg-léeg moom dañ naan ko nag da ngay dem liggéey nag. maanaam yenn métit yi dal nit ki te fekk moom mooy sabab bi, dañ naan ko yaay bàyyi nag loolee doon sabab bi. masalan nit ki léeg-léeg muy dund nag ay jafe-jafe ci biir këram wala yu mel noonu te fekk ay jikko yu mu yor moo ko teg, jëflante bu ñaaw bu muy jëflante nit ñi moo ko teg ak yu mel noonu. yooyu yëpp nag dañ naan ko yow yaay toog nag ci sa ruq réglé waat sa bopp ba sabab bii di indi métit yi dañ. bu ko defee loolaay tax nga mën a dund. waaye fii ma nga fa bàyyi sabab ba nag mi ngi mel ne ki mar rek, xam na li ko marloo mu gis ndox mi ba pare bañ koo naan, day continuer mar wala muy gën a mar sax. waaye nag léeg-léeg nattu yi nag du doon loo xam ne moom sabab bi ci jaam bi lay bàyyi ko, waaye ba borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ko bëgg a teg rek teg ko. loolu moom yi ci gën a bari ay feebar lay doon, wala mën naa doone sax ñàkk mu ngi góorgóorlu, def na yim war a def yëpp, toogul di tayel, waaye nag borom bi di ko nattu rek, wala mu nattoo ko njaboot gu bare wala yeneen nattu yu bari yoo xam ne moom nit ki dana xam ne lii moom du ci dara, borom beeg ko teg na ko muñ. incha allah borom bi dana ko ci defal génnuwaay bu rafet. kon mbir mi yëpp fan la nekk mooy wóolul yàlla. loo gën a wóolu yàlla rek say nattu di gën a woyof, parce que na nga koy xalaate day gën a woyof. bu ko defee nga ciy gën a xaar tuyaaba yi yàlla ak di ci gën a yaakaar yàlla, di gën a renforcer say ñaan te xam ne borom bi mooy kii nangu ñaan. boo tàllalee say loxo xamal ne yaa ngi wax ak kii nangu ñaan te xam na sa jafe-jafe, kon ñaan ko ñaani ni dafa am aw yoon. bul jàpp ne booy ñaan da ngay mel ni koo xam ne da ngay yedd yàlla. di yàlla dafa tedd te mooy ki am lépp man lépp, kon da nga koy tagg moom yàlla. tàllal say loxo ne ko yow borom bi, yow mi nga xam ne yaay ki am, yaay ki nga xam ne yaa ëpp yërmande képp ku yërëmi, yow mi nga xam ne yaa yor lépp yaa ko yor te soxla woo ci dara. yow mi nga xam ne yaa ma wërsëgal wépp wërsëg woo xam ne mas naa koo am, yaa may jox lépp lu ma am, yaa ma ko jox, yaa ma bind, tagg ba sa xol sedd nga daal di koy ñaan say aajo nag ñaanin wu tegginu. maa ngi lay ñaan yow borom bi ci sa kattan gi, ci sa xéewal yu mag yi, ci sa tabe gi, ci sa yërmaane ji, nga fajal sa jaam bu ñàkk solo bii, sa jaam bu néew doole bii aajoom ji. man yow rek laa am, maa ngi lay fopp samay loxo, maa ngi lay tàllal samay loxo di la ci yaakaar yow borom bi. te yow day doo yaay ki nga xam ne ku la yaakaar ci dara danga ko fajal. te yow day
yaay ki am lépp maanaam taggaat tagg di ñaan boo paree julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bala ngaa tàmbali sax nga julli ci yonent bi noonu la ñuy ñaane waaye am na nooy ñaan yi nu ko saalit la yàlla man maa ngi nii lu ma dugg rek mu yàqu yow borom bi maa ngi nii feebar naa sama borom kër nangam fii man xanaa man nag man bu ma la ñaanee rek doo ma jox comme genre ñaanin yooyu kooku ñaaninu da ngay mel ne ko yedd yàlla loolu ñaan kon loolu yooyu it am na ci solo lool kon li ci sa xol bi moo ci ëpp solo mooy gëm gi nga gëm yàlla ak bëgg gi nga ko bëgg ak yàlla jaral gi mu la jaral ak xam gi nga xam ne yàlla dana nattub jaamam ngir di ko testé waaye yàlla nattul jaamam bi ngir teg ko mbugal di daf koy nattu ngir di ko yëkkati daf koy nattu ngir di ko yërëm daf koy nattu ngir dugal ko àjjana ci ay grade yu kawe kon nattu yi sabab la ci grade kawe kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk